fasoona maa fase duniyaa faw nag bu rafet ba xam ni kuy tuddi gaayam dooma tuddaale duniyaa safoo ma te yow mii doon te xam nga ko it loo rëdd rëddati say far dooma rëddaale li ngay def ak li nga daa def ak li ngay nara def xam naa ko lépp asal doo tax ma bokkaale njagam dangay rëbb kay yootee ka lor ak a war sa bopp man maa ngi wut yàllaa ka déeyaale ñum naa ci koo xam ne lortil kenn wórti ko it te moo di yàlla mi déeful suu la koy jaale koo xam ne day mujj nëb ay sax di lekki ya xam giñ naa ni ab dafa koy may faala kay faale jàppal ci lii ñu la jox doyloo ko fa wuute mun bul dox di xemmee ma kay yootoo ko féqaale lu yàlla féq mu ñëw loo xam ni féq ko nag loo féq du ñëw lii fab ko yóbbaale tuubal te sax ci ndigal kon yépp yiw dana ñëw te sax fi yow faw ngay fàttee kerom mbaale lu dee fi wut bu la dee wut loo fexeeti mu jub te lëf du jib ci sa digg kenn ngay yaale jàppal sa itte mu jëm kaw bay sa sas wi su jee ñu jox la ab añ bu dootul jeex nga tëddaale jàppal sa itte mu jëm kaw bay sa sas wi su jee ñu jox la ab añ bu dootul jeex nga tëddaale bul itte woo añ bu koy jeesoo ka tuddati sax añ baa ngi ñëw lépp luy ñëw mat la tuddaale